asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbooleem mbokki daara ji ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziaraat bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ziara mboolem ku ne ci daara ji te dégg suñu kàddu bokk photo boobu ngeen gis ñu dugal muy waxi ku tedd gi Xaadim Rasul ak waxi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kenn ku ne xam na ne ñu ngi tàbbi ci at mu bees ni ki suba ak jàmm wax jooju ci kaw nag Xaadim Rasul ma wax ne képp koo xool doo tàbbi sawara wax ji ci suuf itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Sëñ Tuubaa ma wax ne képp ko gis doo faatu ci at mi nga ko gisee loolu la Serigne Touba wax te lu mu wax ci suuf ne nag ku ko sikki sàkka waaw xalsan naa dem sawara man shakka fiiha daxala naara xaalidan fiiha abadan képp ku ko sikki sàkka nag da nga tàbbi sawara ba pare da nga fa sax ci lu wér beneen bi itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Serigne Touba moo wax ne ku ko gis doo faatu ci at mi nga ko gisee man nazara la wax ku gis fii haazil rabiyaati ci lii bayit mooy mbind moom yi mu ne laa yemutu du dee ci fii telka shannati ci at moomee mu ko gisee bismillahi ci ndigalal yàlla kon muy lu am solo na ko bokk yëpp tasaare fépp waaye bokk rek mu jàllale ko fa ngir bokk yëpp man cee jariñu salaamaaleykum wa rahmatullah